صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi nuyu bokki jullit yépp di leen siyaare di leen baalu xaq te di leen baal xaq tey ñaan sunu borom boole nu jéggal. noo ngi naan muccam ak xéewalam ak barkeem ak tawféexam ak ndimbalam ak suturaam yàlla na nu làmb nun ñépp. noo ngi yeesalit sunu tuubal ko ci mbooleem sunuy rëcc ci pas-pas ci kàddu ci jëf, ndax matadi gim nu bindee ak àdduna jim nu indi ak saytaane mi nga xam ni am na lu wàqante woon ak moom te moo sabab sunuy maam jóge ca aljanna wàcc fii ci kaw suuf ak bakkan ak bànneex. yooyu yépp tax na sunuy rëcc di bari suba ak ngoon, waaye nag buñ tàyyi ci tuub ci guddi ak bëccëg suba ak ngoon di dellu ci yàlla sunu borom boobu bi nga xamante ni mooy borom mat gi di ko tuubal ci rëcc yi pas-pas yi, ndax xëy na leekat li ëpp ci nun nañu war a fase ci seen diggante ak seen borom lu ci bari danay des, te jullit bi nag la war a njëkk ci moom mooy mu fexe ba pas-pasam ci digganteem ak boromam nekk pas-pas bu set, mu fase na yàlla bëgg te bañ a fas ci xaada wala bañ a fas ci moom na mu bëggee wala di xool ca nit ñi rek. waaye yàlla sunu borom dafa am noo xam ni noonu la ñu war a fase muy sunuy pas-pas, te pas-pas boobu yi ñu war a fas ci moom nag su wéree lépp yéwén na, waaye lu ca sikk rek dara duutu mën a tee yéwén, te loolu jullit bu ne war na ko bàyyi xel. Mawlana Cheikhul Khadim dafa wax ni jullit bu ñu takk ay tànkam takk ay loxoom yor ko ci biir bàmmeel, xam-xam bu mu fa mën di yóbbaale te du tawhid xam-xam boobee du ko jariñ dara, waaye bu man de manki te tawhid jamat la manki du wàññi dara. kon pas-pas jullit bi war nay nemmi ko pas-pasam bu baax di xool pas-pasam bu baax ci digganteem ak boromam, rawatina nag donte pas-pas ba wér na it léeg-léeg bakkan mën naa gaar, léeg-léeg bànneex mën naa gaar, léeg-léeg seytaane mën naa xiirtal nit ki mu fas lu dul noona, wala ci li suñu borom di def da nga xam ne yàlla mooy aji def ji, waaye àgg ci sa ngëm àgg ci nga nangu ko ba doo ca wax wala nga gaaral ca wala nga def ca dara donte pas-pas wér na it léeg-léeg loolu danay am. yàlla def dara nga gaaral lam def mel ni am nga ca naqar wala yu mel noonu, te fekkit jullit bi dafa war a tàggat boppam it ba lu yàlla dogal ci moom mu gërëm ko. loolu danay tax ñuy war di tuubal yàlla ci suñuy rëcc ci pas-pas. kaddu it léeg-léeg nga wax lu dul noona muy la ngay gaaral ci sa diggante ak sa borom, léeg-léeg it nga wax loo xamante ni doonut la mu gërëm ci yow ci sa diggante ak sa borom, waaye léeg-léeg it loola mu nekk ci sa diggante ak sa moromum jaam. kon tuub gi ñaari tuub la, sunu diggante ak sunu borom, waaye sunu diggante gi sunu moromi jaam yi ñu fi nekkal. mooy tax saa su muy ubbi ab jaam laa ni jaam ñëpp te gën a doy di ci jaam ñëpp, waaye fu ma toll damay fas yéene di tuubal yàlla ci samay pas-pas ci rëcc yi ma ciy gaar, wala ci samay kàddu ci rëcc yi ma ciy gaar, wala ci samay jëfit ci rëcc yi ñu ciy gaar. ndax bind gim nu bind ak matadi ak doye di dafay tax waxtu wu ne suñu xëyee mën nañoo fas lu dul noona, mën nañoo wax lu dul noona, mën nañoo jëfit lu dul noona suñu diggante ak suñu borom. waaye mën nañ koy fasit nag it suñu diggante ak suñu moroomi jaam yi ñu fi nekkal, ndax léeg-léeg nga njottal sa mbokkum jaam loo xam ni daanaka njott la da ngay àgg ba mu yàgg day mel ni li nga njott ci moom yaqiin sax lay mujj doon ci yow, te fekk dara amu ca. da nga dem ba jamono loola wiññeeku nga xam ni kii kat wax dëgg yàlla am na lu ma façon ci moom, waaye la ma façon ci moom bukkut ak la am. su boobaa it sa mbokkum jaam moomee bul rëy, waaye nañuy jéggulante ci sunu biir te jéggalu gi ñu bañ koy xeeb.
bu ñu dajee ci jumaa yi wala ci jàkka yi wala ci daje yi wala foo xëyee sa mbokkum jullit mi nga dëkkal ci sa biir kër wala ngeen bokk ëtt wala ngeen bokk koñ su ngeen di daje wala fu ngeen di liggéeyee wala fu ngeen mën di daje rek muy sa mbokkum jullit dee ko jox loxo léeg-léeg na ko man day nang ma baal àq ci rëcc yi gaar léeg-léeg kookee ne la baal ma àq loolu it lu ama am solo ndax àq dafa sew te ëllëg yow man xiyaam lay tardeel nit ñi ca bis penc ba la ca ëpp mooy xàq yi dox suñu diggante yàlla moom loo ko def lu mu rëy rëy suñ borom mën na lu ko jéggal heure boo delloo ci moom te dellu ga di wér mën na lu ko jéggal te du ca xol dara waaye àq ja nga amee nit ki moo xam ci deram la wala ci alalam la doo jéggi siraat te fayoo ko kon nañu tuubal yàlla ci suñuy rëcc waaye nañuy jéggulante nuy tamit ci suñu biir ci rëcc yi nga xamante ni danay gaar ndax benn doomu aadama matut soxna si nga nekkal ci biir kër gi léeg-léeg ngeen werante léeg-léeg kenn ci yéen ñaar fas ci morom ma lu dul noona sa doom ji nga nekkal sa dëkkandoo bi ki ngay liggéeyal ki nga nekkal ci marché bi ki nga bokkal pénc ki nga bokkal ëtt yooyu yëpp léeg-léeg it dafay am léeg-léeg dafay gaar waaye jullit bi nay rafetal njortam ci mbokkum jullitam waaye nay dog ngantam ci mbokki jullit yi nga nekkal ndax nit ki soo du dog ngant ci sa mbokki jullit yaakaar naa ne doo mën a ànd ak kenn doo mën a juboo kenn ndax ñi ëpp dañoo xaw a mel ni man ci doye di ak matadi ci seen wax wala ci seen jëf wala ci seen melo soo dut mën a muñ nag ak di dog ngant ci nit ñi dog ngant mooy nit def dara nga ne xam naa day ak manqué la rek ak matadi la rek doomu aadama moo matul rek woyofal ko toy bañ koo yanu su ko defee loola day daal di seddu guy waaye boo ko yanoo dafay daal di dis gan mën naa dem ba jur ay wala fitna joo xamante mën ngaa xam fu mu tàmbalee waaye doo xam fi mu yem kon boole ca it di sant yàlla sunu borom buñ koy tuubal ba noppi it nañ koy sant ndax kenn ku nekk ci nun su xoolee jëmmam xool li ko wër bu cant doon milliard benn sax joxewu ko ca wala benn boobu mën nga koo xaajaat lu bari te sax asaka ja joxewoo te sant nag mooy waral li la suñ borom defal mu saxal ko waaye mooy waral it li la suñ borom defal it mu sàmm ko kon nit nañuy sant sunu borom kenn ku ci nekk boo xëyee rek am ak wér mën a wax mën a dox mën a yëngal say cër na la wóor ni am na ku xëy munta ñepp gémmiñam te daana wax na la wóor ni am na ku xëy munta yëngal benn cëram te daana ko yëngal na la wóor ni am na ku xëy yow mii di dox ak sa tànk am na ku xëy munta wàcc ab lalam te daana ko def kon nag nga sant sunu borom waaye nag bañ a xool nag ki nga xamante ni yow bi nga xëyee di dox moom mi ngi yéegub oto kookaa nga yéegub oto bul xool ka war oto ba xoolal ka tëdd te munta jóg fa mu tëdd boo xoolee ka war oto ba kat doo sant cant nga ca war waaye xir ak guddi mébét moom ngay teg ci sa kanam mooy tax sant sunu borom it nanu koy def waaye nañuy xool ci sunu jëmm nañuy xool ci sunu njaboot nañuy xool ci li nu wër waaye nañuy xool ñi ci sunu gannaaw te bañ di xool ñi ci sunu kanam deel xool ki ci sa gannaaw te bëgg a mel ni yow mooy tax nga mën a joxe dëgg cant ga ca war gannaaw tuub gi ak cant gi nu gën a dénkante gën a fàttalante ci weer woo xamante ni noo ngi dox jëm ci di weeru màgg di weeru tedd di weeru barkeel di weeru njëggal di weeru yërmande di weeru fajug aajo di weeru jàmm te jullit benn bu ci nekk war cee bàyyi xel bu baax ci wàccaay wi jullit ñu bari nag dañuy xaw a mel ni man ci sunuy jëf yu bari daanaka dañ koy xaw a teg ci aada rek ñu ne la jullit ajjuma baax na su ajjuma jotee nga daal di dem fekk yuquk jullit ajjuma mooy xutba bi imaam di def wala lii ñuy dénkante moo taxoon jullit aljuma am li waral jullit aljuma mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi ko suñ borom wooteloo muy woote jullit ñi di tàmbali di bari booba ci njëlbeen jullit ñi dañoo néewoon biñ matee ñaar ak ñett ak ñeent ak juróom ak juróom benn ba lim bi gën a takku munut kenn ku nekk su dikkee mu wax la lay gën mooy ñuy daje par bis sàngam waxtu sàngam message bi mu bëgg a jot li jullit ñi jullit ñëpp bokk déglu ko mu jox leen ko ci ay bis googu yëpp wax leen li ñu war a def soññaat leen ñaaxaat leen gën leen a yee ci tawhid gën leen a yee seen digganteeg seeni diggante gannaaw suñu digganteeg suñu borom gën noo fàttali ëllëg gën nu ko bàyyiloo xel gën noo bàyyiloo xel ni fii ñu nekk it saxunu fi te fu ñuy bàyyi ko la mooy tax aljuma ku cay dem na nga xam ne la fa yóbbu mooy déglu ak fàttali su ko defee la imaam di wax boo gisee ñu ne xutba bi buñ koy def soo waxee sa aljuma yàqu na
kii wax sax boo ko bëggee noppiloo sa aljuma yàqu na. kon day mel ni lépp ci xutba bi la nekk message bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon joxe ñi ko wuutu di joxe message boobu loolu mooy tax képp ku jug di dem da ngaa war a dem ngir taataan la ngay taataan nit nga jàpp ko te boo jógee fas ko yéene jëfe te yàlla tax. nit dafa gaaw a mën a fàtte ndax fi ne mën nañoo fàttalante ba ku ne sa xol tooy xipp ci yàlla waaye boo jógee tuuti dellu ca kër gaak yitte yeeg soxna yeeg marché baak bureau baak garam place baak fu ne nga duggaat fa de télé yeeg internet beeg fu ne nga dugg fa loolu da lay wiidewaat ba nga set wecc boo góorgóorluwaat teg ko nag bu aljuma ji dellusiwaatee nga teewluwaat xutba boo xam ne dana la dàggewaat ñaaxaat la fàttali la ne la fii nga doon dem kat garam place yi bis dana dikk mu dakk bureau bu liggéeyukaay bi bis dana dikk nga ñàkk ko lii bëgg a doon kiiraay sa digganteeg sa borom lépp bis dana dikk nga ñàkk ko ba mosoo ko am su ko defee nag boo doon daw ca loola téeméer da nga wàññi ba ñëw ci fukk xëy na boo tëbaatee bu ajjuma ji weesuwaatee nga mel ni man ci giyaafu sit boo tëbaatee xëy na bala ngay àggaat ca téeméer ba dajawaat ak imaam boo xam ne xotubaam dana jeexital ci yow su boobaay nga dellu si waat sooy def noonu su yàggee sa xol dana rafet sa jikko dana baax sa xol dana nooy ci yàlla loolu mooy tax xotuba ci aljumaa nu jullit ñi war di ko bàyyi xel bu baax weeru koor wii nu jëmit buñ ko def rek xaara ni koor gi daal dikk na nga jàpp ni man daal su ma xëyee rek su ma xadd bi nga def ko yëfi séeréer yanoo bu bëgg defe ni yow li nga yanu daal da ngay fexe ba day mel ni doo xiif ci fexe ba lekke noo xamante ni wala nga xëdde noo xamante daal bis bi lépp du ma ci mar du ma ci xiif kon looy am ci koor gi lu mu doon da nga koy yamal xëdd bu yem bu ndogu jotee nga ndogu lu yem waxuñu la nga ndogu lu lay gaañ waaye nag na yem bañ ko def yëfi séeréer ba mu ëpp soo xëyee nga xam ni dugg nañ ci weeru njëggal dugg ci weeru yërmande dugg ci weeru tuub ngay sàmm sa bët yii fexe ba su ma xëyee daal tey jii danaa sàmmonteeg samay gët ba duñ tegu ci lu neexut yàlla nga di ca xare nag ci bëccëg gi ba ci guddi gi fu mu fi dale fexeel ba bu fajaree nga jóg fonk naafile yi di naafile guddi di dem naafile ca mbooloo ma soo ko mënee soo wéetee ci sa biir néeg it ngay naafile guddi ndax xamoo ndax koor gi dana la fekkaat wala déet sa nopp yii nga wooral ko ni nga woorale say gët ni nga lekkut naanoo ni ngay woorale say gët ci lu yàlla gërëmut say nopp nga wattandiku di ci diglu lu sun borom gërëmut waaye ne damaa woor jël say nopp boyal fu la neex jël say bët boyal fu la neex jël sa tànk boyal fu la neex jël sa loxo boyal fu la neexit nga dem di dàqi koor wala yu mel noonu di jaxasoo di dugg ci garam place di weranteeka dem yeeka carte ak lu ne nga di ko def yooyu yëpp ngir dawal mel ni luy dàqaale sa koor yooyu doo ca am dara koor soo koy def bu sa cër yëpp wóorut koor ga du am njariñ su boobaa koor ga mën naa dugg ba jeex te doo ci jële dara mooy tax jullit bi su koor dikkee dafa war a xam lan la ko koor di jariñ ci aw yiw wu muy denc ngir ëllëg boo demee ci réewu tubaab bi ña fay liggéey li ñuy wax été muy jamonoy tàngoor jamono boobu daanaka ci la seen liggéey di dox kenn ku ci nekk daanaka doo noppul guddi doo noppul bëccëg da ngay góorgóorlu da ngay farlu tey jii rek buñ publicité ne ligne téléphone sàngamkat nee nañ kat dañuy def 100% wala dañuy def 200% wala 150% pour nga am crédit rek day jafeñ kenn ku nekk day daw dem jëndi. kon lii weeru promotion la boo xamante ni loo dañ def ci lu baax sun borom daf koy ful ci la mbir yi gën a gaawe ci sa digganteeg sa borom muy jéggalu muy ñaan ko lépp ci weer wi ci la gëne mooy tax nag nu bàyyi ko xel baax loolu lépp nag bu yéene ci sellut da ngay mel ni ku gaare fii sa wata ba mel na war a mel te defoo ca essence wala defoo ca gasoil du dem fenn nit sooy dugg ci julli ponk bi njëkk ci julli li ci njëkk mooy faratay julli farata ji ci njëkk mooy yéene jullit bi li ngay def da nga ca yéene aw yiw waxuma la sax lu mel ni farata yooyu nga xam ne suñu borom daf na koo sant muy julleeg yépp sax waaye li ngay def sax dépasse sax soo koy joxe da nga caa war a yéene aw yiw xam ni ak jaamu yàlla la nit soo koy dimbali da nga caa war a yéene aw yiw ki ngay tegtal sax ci kër gum jëm sax te xamu ko sax yéene ci aw yiw nit ki lépp looy def ci jëfi yu baax rek yéene ci aw yiw mooy tax loola dañ suñu borom daf la koy dencal ëllëg kon nag soo yeggee ci bis boo xam ni wala weer woo xamante ni dañ naan la benn boo def mën ngaa am fukk
ba téeméer ba junni suñu yitte yëpp war naa gën a yokk suñ pas-pas yëpp war naa gën a sell suñ taxawaay yëpp war naa gën a dëgër ci suñu diggante ak suñu borom ba duñ génn weer wi mukk te amuñu njéggal duñu génn weer wi mukk te suñ borom amuñu garanti lu nu yërmandeem duñu génn weer wi mukk te suñu aajo fajuwut ndax ñaan yiñ ciy ñaan ak torox luñ ciy toroxlu ci suñu diggante ak suñu borom. kon weeru njéggal la weeru yërmande la waaye ni ñuy jégguloo suñu borom it nan fexe it ba suñu moroomi jaam yi nga xamante ni dañoo nekk ak ñoom ci kaw suuf rëcc yiy dox ci suñu diggante nu fexe ba kenn bañ a jàppal dara sa mbokkum jullit balay koor gee dikk ndax loolu dana tax suñu borom nangul la. waaye ab jullit kat su téyelee mbokkum jullitam dara ci xolam jaamu yàlla lu yàlla nangu lu jafeñ lay doon damay faral di wax ni jullit ñi ki ci man ëpp ci jàmm ëpp ci tawféex ak naataange xol mooy ki nga xamante ni fexe ne ba xolam bii ëmbalu ci kenn dara ndax gis nga ki jàppal mbokkum jullitam dara kooku dafay sonn ki jàpp day sonn ki du jàpp day féex day dal nit ki su fexee ba xolam du ci jàppal kenn dara day féex day dal nit du mën a ñàkk bañ a mer waaye soo meree bul ko téye loolu ab jullit du ko def dana tax say jëf suñ borom du ko yéege ndax léegi ka ngay bëgg a jàppal dara ci sa xol fu sa xel demee ci moom rek doo jëf luñ nangu daanaka ndax yaa ngi téye sa mbokkum jullit lu dul noona kon ab jullit ñi nañu gën a jéggulu sunu borom gën koo tuubal ci sunuy rëcc-rëcc waaye nun ci sunu biir it nu bokk gën a góorgóorlu bu baax bokk gën a farlu bu baax di jéggalante di jëllalante te yàlla rek a tax di wattandiku bépp béréb boo xamante ni sunu koor mën na faa yàqoo ci sunu bët wala ci sunu nopp wala ci sunuy tànk wala ci suñu mbooleem cër yëpp di bàyyiloo xel ñëpp nag li nga xamante ni ñun ñëpp buñu maasee bàyyi ko xel suñu mbir yëpp jag tey ak ëllëg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa romb mbooloo mu ñu toog di xàqataay ba seen baat di kawe ca kaw muy leen dee leen taaral seen jataay yi ci li nga xamante ni mooy nëxal bànneex yi dee leen taaral seen jataay yi ci li nga xamante ni mooy nëxal bànneex yi ñu ne ko loolu mooy lan yow yonent bi yàlla bi mu ni mooy dee bu jugut ci sunu xel jugut ci sunu xol sunu mbir yëpp dana defaru ndax mbir yëpp kat lii waral añaanante xëccoo xiiroo ŋaayoo bañante waxante lu dul noona di yàq sa mbokkum jullit ngir yàq imaasam wala lu man di doon fu mu war a amee njariñ nga bëgg koo dog yooyu yëpp la koy waral bànneex dong la ak daraja ak bëgg àdduna loolu nag boo fàttalikoo ni dee bu dikkee bànneex bii la tax di yàq sa mbokkum jullit wala ngay dugg ci lu dul noona daraja ji nga bëgg xañ sa mbokkum jullit te yàlla jox ko yooyu yëpp bu dikkoon ci yow it dee dana la ko ñàkkloo te lu nit am ci nit la ko jëlee te kooko yàlla da ko faa jële léeg-léeg nga door a mën a jot ca loola kon nanu bokk góorgóorlu bokk farlu yàlla nanu yàlla bokk dimbali xiir nu ci boppam defal nu ak njub saxal nu ci dëgg saxal nu ci siraatal mustaqima may na nu fekke at yu bari lool dem ànd ak wér ànd ak mucc ànd ak muccule ànd ak mujj gu rafet maa ngi fàttaliwaale saa bokki jullit it bis bi nga xamante ni bis boobu bisub jéggulu sunu borom lañ ko jàppee ak bisub feeñal sunu cant muy ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru koor yi ca Manaarul Huda asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yàlla na nu yàlla bokk defal mujj gu rafet yàlla na nu yàlla bokk defal mujj gu rafet اللهم قد جئناك بجمعنا متوسلين وببابك لائذين وعلى أعتابك سائلين فلا تطردنا خائبين واغفر لنا ذنوبنا أجمعين واقبل عذرنا واجعل سعينا مشكورا وعملنا مغفورا وأعتق رقابنا ووالدينا والمسلمين أجمعين من النار اللهم اجعل الموت خير غائب ننتظره والقبر خير بيت نعمره واجعل ما بعده خيرا لنا منه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل علينا في قبورنا النور والفرحة والسرور وأجزنا بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا اللهم اجعلنا بهذا القرآن مصدقين وفيما عندك إلهنا راغبين ولرحمتك يا مولانا طالبين